بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى mbokk yi baaxoo déglu seen émission bii di jaar-jaar yonent bi alayhi salaam ci waxtu wi ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen balu àq di leen bal àq ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla insha allah. mu mel ni ñi ngi yamoon nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Buhayra demee ba wax ne xale bii daal am na lu yàlla def ci moom ndax am na lu mu wuteeg nit ñi te itam am na ci diggante ñaari mbagg yi ci ginnaaw weex-weex bu fi ne boo xam ne ku masaane ci yow liñ jàngoon suñ téere yi mooy yow yaay nekk yonent bu mujj bi te xale bi ma gis nii mel na ni am na ko. ci noonu ci la wootee def aw ñam moom Buhayra bi ñëpp dikkee lekk di lekk si mu gis ne am na ku ñëwut mu laaj ñu ne ko am na xale bu fa des de ca garab ga xëy na sorewaay beeg yooyu moo tax ak coono bi moo tax mënta ñëw. Buhayra moomu daal di nag na ñëpp ñëw bi ñu ko jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ñuy lekk yëpp Buhayra amul soxla ci lekk gi amul soxla ci nit ñi kenn rek lay xool muy Muhammad léeg-léeg mu xool ko ci wetu càmmoñ léeg-léeg mu xool ko ci wetu ndijoor di ko settantal bu baax a baax. ngeen seet ne bi ñu lekkee ba pare ba ñëpp dem itam fexe na ba woo ko ci barab am laaj yu mu koy laaj ba giñ loo ko ci Laata ak Uzza yonent bi ne ko nag man du ma giñ ci ñooñu waaye ci mujjantal ga gis nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Buhayra laajee ne ko est-ce que amul sa ñaari mbagg yi lu mel ni ab weex-weex bu ci nekk yonent bi wax ngum mi nii mu xool ko mu ne ko yow mii yow yaay ki nga xam ne yow la yàlla yónni ba fañ mbir ma jaar. ñu jóge woon ci dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkan ab sàmm nga sàmm ak jur dafa am solo dafa am secret bu ci ne moo tax yonent bi ne amul benn yonent bu yàlla yónni ci kaw suuf lu may ne def laa def nga nekk ab sàmm yor aw yat di sàmm ak jur loolu day wane ne képp kuy jiite mbooloo loolu day jamtalu ci yow. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne waa Màkka sàmmal naa leen seen jur bu ndaw boobu ay ab diir bu yàgg. jamono jooju nag am na xeex bu xew bu ñu tuddee xarbul fujjaar mi ngi amoon ci atum 580 milaade jàpp 590 kon xare la boo xam ne diire na lu mat fukki at. waaye nag xare bi dañ ko xaaj ay pàcc ndax xarbul fujjaar bu njëkk bi dafa nekkan diggante ñi ñuy wax Kinaana ak Hawazan Banu Hawazan xare bu yàgg bu metti la. xare bi ñaareel bi itam nekkan ci diggante Xurays ak ñaari xare yépp ci moom la waaye xare ñetteel bi sax ci Hawazan la ndax diggante Kinaana la ba tey ak Hawazan. am na sabab nag bu mujj bi nag ci diggante Xurays ak Kinaana ak Hawazan dafa mel ni ñetti giir yëpp ñoo dajaloo di xeex. jamono jooju nag fekk njëkk ñu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam la kon loolu moo jiitu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jiitu na ko nag ay at wax nañ ne jiitu na ko ñaar fukki at ak juróom sax yonent bi nag teewe na xare bu mujj ba. boo gisee bu ñu tudd caa wane ak mat gone at yi néewoon na lool waaye wane na ci ak mat fexe ba jàmm am kon dafa mel ni ndaw fi mu nekk wala nit fi mu nekk woote fa jàmm dafa am solo ndax xare boobu xare nañ koy at yu dul jeex ay nit ñu baree bari faatu nañ ci ay giir bàyyante nañ ci ay giir seeni say tas nañ ci waaye ay ati ay yoon lañ ko def waaye moom bi mu ñëwee bi mu ci fekkee ca la réglé ba lépp aw yoon nga xam ne ñoom ci lañ nekk ay dëkkandoo ci lañ nekk ay xarit. wax nañ ne sababu xare boobu nag mooy dafa amoon ku ñu wax Nu'man ibnul Munsir nekkoon buur yónnee woon nag ay giléem ca marché bi ñuy wax marché Ocass ca foofe ca Arabie ñu ci commerce am na ñu ko jëflante ak ñoom nangu marchandise ma
ray ki nga xam ne moo ci ñenn ñi nga xam ne ñoo yoroon giléem yi ba pare nag bàyyi leen ca marchandise ma tuuti ne leen nag bu ngeen demee ca dëkk ba na ngeen wax ne ñun ñoo def lii ñun ñu ko def itam defuñu ko daal ne bu ngeen demee na ngeen xibaar bi na ngeen ko wax ñi gën a aay ca dëkk ba te bu leen fàtte kañuy wax Basir ibnu Abi Xaasim al Asdi mu ne ko yow boo demee na nga yëgle ca dëkk ba na nga ko yëgal Abdullah ibnu Juddaxaan na nga ko yëgal Xisaam ibnu Mughira na nga ko yëgal Harb ibnu Umayya na nga ko yëgal Nawfal ibnu Muhaawiya Balha ibnu Xaysin na nga leen ko yëgal ne leen ñun ñoo def lii dañoo ko tey ñooñu itam daal di waajaat ba jekk bëgg a dalewaat ca kaw ñooña mu doon daal àdduna suy tas ca jamono jooja ndax rek xare léeg-léeg dana demee noo xam ne day yaatu nii Xarbul Basuus demee woon waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suyee ca lu am solo ginnaaw yàlla kon bokk na ci acte yi mu njëkk a def ci yoo xam ne dafa noobul généralisé ñëpp nekkaat benn moom yonent bi te booba kat ay atam bëriwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tukki dem Yaman tukki Yaman moomu nag ay wuute am na ci moo tax soriwuñ ci ndax am nañu ne am nañu ne da koo waaj la bi nga xam ne mooy tukki ñaareel bi mu demoon Saam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fa dem ci atum 595 ci ati tubaab yi. kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga ko am sa YouTube